Touba moom sëñ Sall waaye bu ko ay doxul fële la yow waaye yow sax day nekk
allo على
nga xam ne ñoom lay yónni mi ngi ñëw. ñu may masal ñu naan. am lu ma koy fayal mi ngi yebal kii mu ñëw. mais léegi léegi kat yi nga xam ne jël nañu ko ci weeru teroo ba léegi ñu nekk ci xasida yi bés bu yàlla sax waaye moo leen kuréel boo xam ne ñu ngi ci Dakar ba Touba ba ci région yi xam ngeen saa su nekk kuréel la bàyyi ko fu ñu ngi di ko ñoo bokk ci daanaka xasaay yi ngir dundal barab bi ñu message ko ci ñu mu jëw bi dara ñu wax ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci turam te di leen ñaanal ñu yàgg ko teel yàgg ko def ak bare ñu jaay chef de marché bu baax naa la suuf léegi kon dañuy njëkkante waxtu rek dox balaa di chef de mbay ba daal di moom